الحمد لله حق حمده لله والعبد لله ما لله من ثاني والحمد ظهر بعيد ليس يدركه سوى الخليفة من حاكم ومن دان والصلاة والسلام على أشرف الخلق منبع رحمتي من تأول من الله وتأثر منه من خلائق وظهر لهذه الوجود بالنور رائح السيد الأولين والآخرين محمد ابن عبد الله الحائر من عرف نفسه عرف ربه ورضي الله عن تاج العارفين خط المكتوم وبازغ المعلوم أحمد ابن محمد التيجاني الحزني الحائر لا يسرب ولي ولا يسقي إلا من لحنا هذا ورد التام عن وارث سرهما على الإطلاق من ضاع الفحت مدد الآفاق فرض الظهر وقطب الزمان أبي إفاق مولانا الشيخ إبراهيم الحاج عبد الله الحائر أفاد إلي منه حقا إنه أفاد لغير مسؤول حبائي وحائل أيضا شقفت عن جميع العارفين وما ضروا بأنني أنا الساقي بكهف وحانتي وبعض mbokk yi ñu ngi leen nuyu di leen ziyaara di leen ndokkeel bu baax di waxtaan bi lisaani xadratul ilaahi di waxtaan bi lisaani sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi lisaani Cheikhna Ahmad Tijaani radiyallahu anhu bi lisaani Cheikh Abi Isaaq Cheikh Ibrahima Niass fardu zamaani wa xutbul maktuum wa xaasu zamaani ñu waxte bi lisaani xutbu zamaan fi kulli waxtin fi kulli yawmin huwa cheikh fi kulli maratib huwa cheikh Ibrahim radiyallahu anhu mbokk yi ñu ngi waxtaan ci thème boo xamante ne mooy jamono bi fi mu nekk nii nim mel ak nim doyawaan woote yi bari na lool kenn ku nekk yaa ngi woote ñedd ci sa bopp waaye daal daayan ilallahi bi ilm boobu am solo woote boo xamante ne dafa jëm ci yàlla direct am nag ndigal nag kenn du ko joxe ko mooy Cheikh Ibrahim wax ji nag bari na coow li bari na ci fay bi di nga dente bi bari na weddente bi bari na waaye nañ teg xam-xam bu wóor bu fasil lan moo xam-xam bu wóor mooy maarifatu billaah bi nga xamante ni Cheikh Ibrahim moo ko fi andi moo waxoon fa laa aarifan illa bi baabi waaxid kenn dootul xam yàlla fenn fu dul sama bunt bi asira xam mu toxoon bi faydati rawatina ci sama fayda bii nii bu ko Cheikh Tidiane junjee ñi am na góor goo xamante ni dina ñëw ci sama tarixa bi kenn du ko xam ci àdduna kenn du ko xam ci àllaaxira koo xam ne kenn du ko xam ci àdduna kenn du ko xam ci àllaaxira kooku kenn la mooy Cheikh Ibrahim kenn xam ko fii kenn xamul ko fan jëm moo tax faydu bi boo ci nee yàlla bu la mayee tuuti fatxu yàlla may la tuuti ibbi nit ñi jublu yàlla may la tuuti bayre nit ñi di la déglu maanaam di taataan say wax di taataan say mbir yu bare ngay dem ba yaakaar ngay borom fay te nekk ki nga xamante ni moo yor tamaraatu tazalli maa zaala futuusaha daamira kooku Cheikh Ibrahim ba tey meññitu tëjali mi ngi wàcc ci xolu jaamu yàlla yi bëgg yàlla jublu yàlla ba tey tamaraatu tëjali mi ngi wàcc ci taalibe Cheikh Tidiane ba tey tamaraatu tëjali mi ngi wàcc ci ñi nga xamante ni ñooy asxaabu Cheikh Ibrahim waaye nag mbir mi dafa bari ay sorxo yoo xamante ni boo ko xool bu baax da nga yaakaar ni dëgg la fekk ay naxaate la nit koo xamante ni dafa laa jox ndabam yekkal la ci la ko neex lam la jox rek loolu nga mën a yekk bàyyi li mu joxe dafa leer nañ maarifatu billaahi la fi andi li nga xam ne maa ngi fa da ko séddale ñi toll ak ndeyjoor mu jox leen ca ndeyjoor ñi toll ak càmmoñ mu jox leen càmmoñ ñu toll ak bërigo mu jox leen bërigo ñu toll ak géej mu jox leen géej
ñu toll ak ay paan mu jox la ñu toll kopp mu ñu toll xottu gerte sax daa jëlee yàlla mais daal leen rek mooy mbiru fayda mooy jub nit bu jubee amul lu mu mënta xam ci fayda nit bu ragalee yàlla amul lu mu mënta xam ci fayda nit bu maandoo amul lu mu mënta xam ci fayda waaye lii muskile yi nit ñi léegi jamono bii nii rawatina ñun jeunesse bu ndaw bii nii nga xam ne ngi doog a màgg dama yaakaar faydu xalal la faydu du xalal faydu kër gu rafet la faydu du kër gu rafet faydu jonga moom rafet la du jonga moom bu rafet déedéet faydu xaalis la du faydu du xaalis faydu dafay am ay madad ak ay imdaadaat ak ay futuxaat yi nga xamante ni dafay jóge ci piiw yàlla bi di wàcce ci sa biir xol bi li Cheikhu Tidiane wax sànq wax naa ko ci sama biiru muqaddima bi laa yashrabu waliyun wala yafta illa min bahrina hawa kenn maanaam laa yashrabu du wali du kenn du yonent yi sax maanaam ci baxu Cheikhu Tidiane yi lan naa ne waaye loolu nag laaj naa leer yonent yi nan lan naa ne ci biir baxu Cheikhu Tidiane yi ndaxte maanaam Cheikhu Tidiane mooy moo nekk laa yashrabu waliyun wala yafta illa min bahrina hawa bàyyiwut kenn Cheikh Tidiane moom du wali di yonent ñoom ñëpp ci géeju Cheikh Tidiane lan lañ xibbi rek nag Cheikh Tidiane yooyu xibbi moom naan ba man li fes tëpp doogu man wax ibnu xarab xaatim yi di wax mu ni yonent moo gën a foor ci xelum nit ñi kaw wilaaya te yonent maanaam nu boo gi dañ naan ko tar ci xar kanam bi boo koy xool xam ne kii ab yonent la wilaaya nag amul màndarga loolu Cheikh Ibrahima leeral nañ ko wilaaya amul màndarga moo xam ne diw sax xool ko rek ni kii wàllu yàlla sax loolu defe na maanaam dafay ragal yàlla rek jublu yàlla ittaqullaaha wa yuallimukumullah ragal yàlla yàlla xamal la ci ay secret yu bëree bëri yàlla xamal la ay mbóot yu bëri waaye tey suñ faydu bii di dafa jaxasoo carrément te dara waralu ko lu dul daan te ndaw yi tamit lan moo war a nekk seeni biir rawatina ci doomu sëriñ si man doomu sëriñ si ci lay gën a waxal sax lu tax ma wax ak doomu sëriñ si mën na noo jàng liir téere yu weex yi nii mën na koo jàng loolu macha allah waaye ñu ci bari buñ waxee rek da ngay gis ni maarifa dafa manqué ci moom maarifatu billaahi nekkul lu ñuy yeer ci mbedd nekkul lu ñuy wax nekkul lu ñuy génne waaye maanaam boo waxee sa wax dafa war a am xaal am shawq am mahabba ilallah ma allah lillah ci sa biir wax du ko war a dafa bëri ñoo xam ne da ngay wax du maanaam doo ci sentir benn xaal boo xamante ni ab toqantal la bu ndolleeku ci sa xaal bi nga amoon ci piiwu yàlla bu mu safoon la neexoon la ba tax nga bëgg yàlla jublu yàlla loolu da lay defee te léegi dafa bari ci pii bi folklore moo fees tel pii bi folklore doo ko fees tel lay xam ne folklore doo ko fees ba fees ko tey xamal xaalis rek solul mbaxana bàyyi solul mbaxana waa kër bàyyi solul kaala waa kër bàyyi yorul si gaal yorul kaala képp ku la gis rek yaakaar na ne yow mufti nga wala yow borom xam-xam pour jeexal dara nga te maanaam tey ci tey ñi war a toppe ñoom la ñu topp ñi nga xam ne dañoo war a dem toppe seen jiitu dund dañ ko war a topp ñooñu dañ leen topp kooku lu mu lay jëriñ lu mu lay jàngal du la jàngal laa du la jàngal asmaa du la jàngal muqaddim du la jàngal risaala benn sayru ci yàlla sax mënu la ko doon benn pii ci yàlla mënu la ko doon xam ne kooku taarif na la ñuy woote ñu bari tamit nga gis leen nii képp koo ci nii maa ngi lay laaj si lan mooy sulukul alquran lan mooy sulukul jawharatul kamal lan mooy sulukul salaatul fatiha allahumma salli ala sayyidina muhammad li faati lima uxliq lan tëjoon ko hibbi ak lu ko hibbi ak lan moo ko hibbi kan moo ko hibbi ak lan moo ko hibbi ak kan moo ko tëjoon bëri na ñu ma xadam yoo xam tey bu leen dugg ñu ko laaj leen loolu du si sax tamit xamul ko sax ci maarifa kese la da ngay laaj benn moo xadam waxtaan ak moom ci yàlla dong yow mu ngi sax da ngay bëgg sax maanaam yow da ngay bëgg sax jooy maanaam pour mu wax la yàlla juwéer sax dafa sax jafe piiw yàlla sax maanaam maadi yàlla maadi yonent maadi loolu xar yeeg bay sax ñu ngi koy wax lan mooy mbir yi diggantaan
waaye dafa waxoon ci ñaan gi ne wala yaqulu qasida diini xawaama xubbina bali lubbi ndax daxataa yàlla bul jox sama ñun maanaam bi ci kaw xooltu gerte bi wala xool lit bu xonq ba bu leen jox tamit saal ba jox leen lubbu ba ci biir la nga xam moo nekk ci biir joxal mooy loolu waaye ñu taalibe yi léegi njëgganteetul lubbu bi ñun oto yi lañuy wër kër yi lañuy wër soxlaatul maarif mu xadam bu xeer lañuy wër mu xadam bu kaalaw mu xadam bu rafet mu xadam bu jekki yow wëratoo yàlla yow léegi sa yàlla ji réer na la léegi yow sa bakkan nga toog kooku kañ ngay xam kañ ngay yëg kañ ngay gis kañ ngay am ay tubb directement sa diggante sa sëriñ kañ ngay jëriñu ci piiw yàlla bi kañ ngay jëriñee loolu day jafe